te Duudu nëbbu ko mais contraire bi la Duudu moom moo doon doxaan joor Duudu moom moo doon doxaan joor Fall la doon doxaan joor nanguwul après muy génn ak Mamouska nee na nag ñoom ñaar dañ doon génn beneen situation dafa am en même temps ci Duudu série Adja am na benn gel bu dëkk Bologna bu tudd Valérie Duudu da ko woo en même temps ne ko soxna si na nga def mu ne ko maa ngi si jàmm mu ne ko damaa bëgg direct Instagram lañ doon def ban defee direct ba pare Duudu daal koy jël ci suuf ñu dem waxtaan ñoom ñaar def appel vidéo Duudu naan ko ay man ngaa jóg wan ma sa taat yi looy ruus yow looy bari gersa lu tax ngay def lii xale bu jigéen bi daan ne ko man nekkul ne dangay doon artiste rek wala nga doon waykat wala nga doon keneen rek dama war a jóg wan la samay taat xale bu jigéen bi nee na ni mu génnee di doxantu dem ci côté waaj bi ak ba mu wëññee ko dafa fekk net Duudu bu série Adja mu jàpp ci koy yi di def nii jàpp ci koy yi di def nii nee na mënoon na koo capturer sax te defu ko nee na histoire boobu lu rëy la jur ba instant bi Duudu waroon na cee am problème mu bàyyi mu sedd tey la ma contacté Valéria mi ngi dëkk fële Khadija la tudd moo ngi dëkk Bologna Duudu moo defaat loolu nee na ba mu génnee ak ni mu ñëwaatee ak ni muy lambee koy yi naan ko lii benn la kon Duudu dangaa feebar Duudu bu série Adja war ngaa xoolaat sa bopp bu dee jigéen ñëpp boo leen woowee da ngay génnee sa koy sans ñu simbi silib war ngaa xoolaat sa bopp am nga hémorroïde da koy daal maanaam hémorroïde da daanu war nga xoolaat sa bopp bu baax a baax léegi nag gars yi xam nga nan la ñuy def maa ngi ak vidéo Mamous kii maa ngi ak vidéo Duudu ñaari vidéo yëpp am na nu muy demee tey dañ koy laal ci live bi mais balan koo laal ci live bi def leen ndax gars yi bala ñoo laal ci live bi gars yi balan koo teg ci live bi dañu déglu conversation Mamous conversation Duudu conversation gel bi nekk Bologna parce que Adama Boss Day Negri dafa bëgg lépp lu muy def rek mu leer Adama Boss Day Negri dafa bëgg lépp lu muy wax rek mu leer man sama lépp ci preuve laa ko teg nan dem ñu déglu audio yi bu baax après Duudu dina dugg avant may génne vidéo yi ndax temps lay maye muy ko jigéen ki muy ko góor ki ku nekk 10 minutes laa la may temps pour nga dugg ci live bi leeral même audio dinaa leen tegal ngeen déglu de dinaa leen tegal ngeen déglu may dafa am heure ak temps bu may maye loolu mooy wax ji bu kenn xuloo na jàmm bëri nan dem ci audio yi nan déglu gel bi ba pare après bu dégloo gel bi déglu Duudu ñu dem xaaral audio yi liirul sax mi naa gaajo xoolal sa WhatsApp yow laarami damay direct bu ma woo damay direct bu leen ma woo bàyyi wane wu leen lëf seen koy génnul bu leen ma woo seen yoon nekku ci lan moo seen yoon da ngeen a wane lëf seen koy la seen data la bu leen ma woo mu ne ma d'accord léegi benn jour ñu nekk ci private booking ma private maa ngi ba nekk ci private bi ma ne ko yow 2 mètres 2 nga man damaa bëgg góor bu njool affaire yooyu noonu mu ne ma bul xumbal sama tubéy ma ne ko lan mooy bul xumbal sama tubéy bi mu ne ma waa en tout cas daal bul xumbal sama tubéy bi yaa ngi comprendre léegi mu ne ko yow lan ngay wax nii affaire yooyu noonu léegi après mu ne ma nii waaw maa ngi lay ñëw woo léegi su ma woowee moom bu ma waxaat li ma waxoon keroog naan ma ay sa affaire ñàkk fayda yi man dox ma ci bu ma waxate loolu fay fu xale yi na yam fii nii ma ne ko waa bi ma ne ko d'accord ma xool mu bët lay joué yow daal mu woo ma commencé ma woon affaire yi yaa ngi comprendre bu ma woo commencé woon affaire yi moom gisuma de moom ba léegi gisuma moom ba léegi gisuma mu commencé dama woon affaire yi muy des di dékk di masturbé wu yaa ngi comprendre waaw ah ma ne ko ma gisul soxee ma ne ko mu ne ma lan moo tax nga soxee ma ne ko en tout cas daal man damaa soxee rek mu ne ma non wax la moo tax nga soxee ma ne ko loolu kon ne la heure ba pare après naa la wax la moo tax fekk dama ko
leerul de leeroo de leerul de gel bi mooy wax après dinaa teg duudu ok léegi ñëwal ci duudu ñëwal ci duudu ñëwal ci duudu ma ñëw voilà duudu léegi déglu ma duudu moom problème bi dafa gudd te boobaa ñoom joor dañ ciy bokk ak Tasu Fall ak Awa Diagne xam nga Awa Diagne mooy beneen gel boobu da nga doon bokkaale moom rum non soxlawu mu ko yow rek laa bëgg nga wax ay Awa Diagne moom sama néew ci non dama ne ba xam nga leen laa la wax ba xam nga leen waaw dafa mel ne de loolu laa la wax loolu problème boobu xam nga lan la problème boobu dañoo kii woon dañoo nekkoon man joor ak mu Awa Diagne dégguma li nga yow xanaa foo nekk nii dégguma di wane bagage mi genre yooyu noonu dañ ko grand ma ne leen ah bon ñu ne ma waaw ma ne leen non après ñu expliqué yow ko la wax loolu joor wala awa la surtout alors mu dafa doxaan awa doxaan joor doxaan ma dégg nga ñu duuru doxaan yëpp di ko posé ay question yoo xamante ni c'est malsain si joor nee naa ko ba xam joor mos a def lii daa aw te Tasu Fall ma ko joor la mu dem bi ko laaj ba xam joor mos a def loolu genre yooyu noonu léegi nag ñoom ñu ne que am que waa ku góor ci dafay ni woo di wane seen ci affaire am yi te xamu leen sax premier jour bu lay doxaan premier jour la lay woo di la def say affaire yooyu noonu yaa ngi comprendre léegi après ñu ne ma ne leen non loolu vrai wul kooku xanaa lu def loolu sañu def loolu noonu ñu ne ma bi la affaire yooyu noonu yaa ngi comprendre léegi ñu ne ma nii ma ne leen waa kon baax na foofu de bu ñu noonu parce que man maa ngi waxante ak moom waaye moom war na ma benn ñàkk fayda boo xamante ni da def affaire ñàkk fayda yooyu noonu ñu ne ma moment bii bi affaire yooyu noonu kii day def loolu noonu ma ne leen waa baax na kon loolu dinaa ci xam dara te ñu ne su fekkee mën nga ci xam dara boo koy woo wala booy waxante ak moom muy génnee affaire am yi ma ne leen non loolu xeewul affaire yooyu noonu yaa ngi comprendre léegi nag avant weeru koor gi nag ñu koy rëbb pour am vidéo am pour ñu xool ba xam l'argent ci man lañ ko mën a xamee ba xam loolu dëgg la ou pas yaa ngi comprendre léegi ñu koy rëbb di ko rëbb ba ci biir weeru koor bi ba weeru koor bi di ñëw ama weeru koor bi xanaa sax ñu def loolu noonu léegi ci digg weeru koor bi léegi alors ma am si la amee occasion wax ak moom téléphone léegi ba ma waxee moom téléphone waaw ñu commencé wax téléphone léegi comme ñoom joor waxaan naa leen dinaa def ba am vidéo soo leen ni nga dama la ko expliqué ni soo neexee nga woo après joor ci kat nii la koy expliqué waat xam nga lan laa def ba moom commencé def yooyu noonu dama ji sama loxo dama def nii ma ne ko fekk maa ngi sol boobu robu abbaaya weeru koor gi ci biir weeru koor bi de léegi ma ne ko man de sama loxo day xasan wala ma def nii laa def xoolal téléphone bi xoolal vidéo bi gisuma la noo def nii ma def nii sama loxo ma ne damay wokkat ma ne maa ngi wokkat su ma nee damay wokkatu xam nga téléphone bi fii ci fii nii da ngay gis sama pooj yi yaa ngi comprendre léegi man damay wokk sama loxo bi ma téye foofu téléphone sama pooj yi nii rek de nii ma téye sama téléphone sama kii bi di wokk xam nga lépp pour xool ba xam moom dina commencé wax turbé wu yaa ngi comprendre dama ne damay wokk sama pooj yi sama loxo bi ma léegi may wokk sama loxo bi wokk sama loxo pendant 30 secondes rek après si laa tourné téléphone bi mu naan waaw man sax sama yaram bi yaa ngi koy commencé xasanaay de genre yooyu ma ne ko sa yaram bi yaa ngi koy commencé xasanaay mu ne waa sama yaram bi yaa ngi koy commencé xasanaay après ci la commencé jël téléphone bi tourné ko ci commencé ci affaire yi parce que alxuraan su fekkee man mais yow wanoo ko wanoo ko wala kaa moo ndax Adamo léegi moom su fekkee man dindi naa fi musulib Adamo man ba jël bi duur tegal ko suma kanam parce que yàlla ma safara jël addiya parce que alxuraanu karim ak wéeru koor yu fekkee mu ne na wane naa suma taat man yàlla ma safara jël addiya parce que sëy naa wax ak wéeru koor léegi yow capture yi koo ko yónnee kon fekkee sama njëriñ duudu moom da nga koo capture wala da nga koo def vidéo déglu ma soo xam lan la woon pour wan ko ñoom xam ñoom li ma lay wax que ñoom joor pour wan leen ba xam loolu dëgg la dëgg
facture la benn facture bu ndaw la boo xam ne jour kase laa ko envoyé snap jour kase dara ma ne ko affaire bi na supprimé wu léegi nii lu snap boo ko xool su ma nekkoon su ma ko bëggoon gàdde ba koy envoyé WhatsApp mais snap xam nga soo envoyé après affaire day dem ma seen ko snap pour mu xool kase ni loolu dëgg la ma seen ko joor pare naa ci yaa ngi comprendre mais yow wane woo dara wax ak moom parce que alxuraan nga neew ma yàllaa ma ci moo tax sànq gis nga ku ne xoolal sama mag sax ñu may message Adamo parce que alxuraan ku nekk xoolal sama mag ñu may message yi nii damay ne Adamo lan lay wax ci yow lii lan la ñuy wax nii ku nekk ak may message. léegi wane na wala wanewul après dina leer ci live bi bala ñoo coupé léegi nii fii moom lépp fi lay leere live Adamo amul ma dem ak te ñëw nan ñëw ci Doudou nan déglu conversation Doudou. duma la ko def laa la wax. barki sëriñ. Doudou nan ñëw ci Doudou. duma la ko def laa la wax. barki Serigne Babacar Si duma wane sa vidéo dama la woo expliqué la ni mu demee pour kenn du la njëkkantu. Awa Diagne ba nga ko wanee dafa dem wax ko ñoom joor tantal la pièce nga dal ci pièce bi noonu la affaire bi demee pour ma wax la ko waaw. ak mu suul su man day bu dee man maman wanu ma yàlla bu ma tekkeeti si cinéma. nee na nag wanu la nee na ma xoolal Doudou rek moo doon way rek ma capturé ko mais waru la woon a capturé wax naa ko di ko yónnee ay joor wax naa ko nee naa ko def nga erreur barke Serigne Babacar billahi wax naa ko. sama bàmmeelu maam bi nga xam ne moom. wax naa ko de loo xam ne mun naa ko tudd mu jooyloo ma si àdduna. bu dee man na xoolal barke ma Adamo xam nga maanaam kooku maanaam moom moo ma doon woo sax ay yenn saa yi te man du ma ko topp ci loolu. mama barki Serigne Babacar Si fii la nekk woo ma 2 minutes di wax. man dama la bëgg wax comme da nga ne dañuy waxtaan comme ay xarit. sama xarit nga yow sama xarit man du ma la yóbbu fenn ci àdduna bi sama waay nga ma woola man vidéo bi intéressé wu ma man ak yow ñoo démb la du tey ba ngay dugg sama live du tey. li ma lay wax nii. waaw waxuma la ko pour tey jii wax bi di demaat feneen quoi mais tey jii dama la jàppee xarit quoi sama frère nga xam nga. barke Serigne Babacar Si sama xarit moo tax ma woola maa la bind ne la wooma waaw. déglu ma dama la ko wax pour tey jii ñu waxtaan quoi instant dañuy waxtaan man waxuma loo xam ne tey jii maman bu ñu taxawoon pour am 1000 nit bu génnee sama vidéo man du ma mës a génnee lu ma am ci moom. tu vois parce que tey jii am na loo xam ne doo ci topp nit tey jii moom bu koy def peut-être bu mu koy def moom xamul woon ne lii yëpp mën na yegg si fii xam nga te man damay jàpp ni moom xale la rek parce que moom sama gel la woon nekkul parce que dañ doon woowante nii rek moom sama gel la woon quoi. nee na daal Awa Diagne moo ñëw fenn leen ko léegi Awa Diagne ba mu ko waxee joor ak asufal daan ne Doudou day wane kat la léegi tànnal ko pièce après léegi mu lay woo nee na nag dafa jël loxoom wakk ko ci côté pooj bi barki alxuraan karim di tara ma ñàkk sama ndey billahi man duma fen loolu la fi wax. waaw sama bàmmeelu maam laa la man taalibe Cheikh la barki Serigne. gëm naa la ñoom ñëpp loo wax ci ñoom ay cagalan loo wax dëgg la. barki Serigne Babacar Si mama. cagala de ma sax yenn saa yi ma ne ko man dama sonn damay tëddi. cagala de. yow lii balaa nga may woo di ma ko wax man yëg naa ko mais tey jii man dama la bëgg wax man dama doon dugg si club house bi. non yow tudd ñu la fa de moom rek lañ fa doon tudd. Famara. yow sa tur génnul de yow sa tur après la ba ma woowee moo ma doon expliqué après la ba ma ne ko vidéo bi gis naa ko après la loolu yow di woon yow de. man vidéo bi ñoom ñu ngi noonu di ko yónnante si club house bi xam nga. non club house bi kenn yoru ko fa dañuy du rek. dama la wax club house bi vidéo yi ma fa yor man si ñi ma fa yor vidéo gel mënu ma ko compter. doomu xaj lan ci Seydina Mohamed. doomu xaj lan. mënu ma la wax ñaata jigéen laa yor seen i message rek. doomu xaj lan mu nekk fii di naan yéen ak may tooñ kenn capturé wu may dafa tàmm ay capturé yayaa noonu la ko def yayaa da koo capturé yow mu def la noonu ñaari nit ngeen. te yayaa tamit xam naa ne moom doo génnee bosam boo génnee nga ay waay. waaw non duma ko def mais dama ne la yow Doudou yow yaa war a def atta man dal Doudou man jaaxal nga ma. non xam nga nu mu demee Adamo boobu sama gel la woon maman dama ko présenté woon ay amee ñëpp dama gel la woon comprends donc man lu sérieux laa bëggul moom problème bi xam nga lan la problème bi man du ñooñ ñëpp problème bi joor la xam nga lan la joor moom mooy dem naan Doudou daf ma doxaan ma bañ muy jooy ak di ma fenal affaire yooyu noonu yow man dina doxaan joor muy bañ may jooy Adamo ñoo xam ne dëgg. moom kay mooy loolu ñooñu moom. comprends mais tey jii man bi ma demee ba xam ne groupe bu xale lañ teg yemuñu te lay waxal dugal la ci ay détails laa ne non man xaaral ma lemaat sama génn non soo gisee si club. non man xam nga lan la ma xam ba ma ko waxee dama ne ko Doudou di jékki-jékki génnee ay koyam yow wonoo ko dara xanaa yow dafay woon noonu ay wokkatoo ki boo kon nga wéré di de barki Serigne Babacar moo yow barki Seydina Mohamed déggoo li ma man sama frère nga man tey jii déggoo li ma la wax tey jii tamit gis nga bu yàlla defoon ni
ma jàppee la xarit jàppee woo ma xarit tamit nga décidé ne da ngay dugal benn ngeen. waaw yow man yow dof nga. coono nag non déglu ma rek dama lay wax damay du ma. yow wér nga yow. xam nga tey jii non de xam nga àdduna tey jii man ma xam naa ni moom bon amul intention boobu mais tey jii xale la quoi te dafa am ñu koy influencer coono na parce que jigéen ñi bu ñu nekkee entre ñoom ku nekk day bëgg wan sa morom maal ëpp fit mais ñoom ci boppam man bëgguma leen sax ñu dégg seen tur ci yenn wax yi parce que ñoom xamuñu lii bopp muy lii du yàq mën nga jàpp ni lii benn bés lay yàq mais sa am Seydina Mohamed la fi waat ba teg barki alxuraanu karim Cheikh Tidiane Chérif wane huma sama loxo yi laa jëloon doon ko wokku nii duudu di masturbé ma koy caméra yëgul na sax caméra naa ko tax moom gisuma sax bu baax ma yónnee ko joor di du rek barki alxuraanu karim ak ma su man day laa wax ak man tournage laa nekk ak yàlla bu ma yàlla waaye paa bi may teg nii bu dee yàlla bu ci beneen paa topp yàlla naa dee laa la wax bu dee moom wanuma dara mais tey dama la bëgg wax yow sama xarit nga moo tax ma la koy wax mais keneen bu ma ko waxoon non non sama waay nga man maa la sañ a woo wax la ndax club house bi kenn tudd la fa maman rek laa doon tudd yow amu intention tudd la yow sama maman laa waxal directement yow sa tudd ok maman nee na wane na wanewul en tout cas man ñaam ñaar ñëpp maa ngi seen vidéo montage la wala du montage maman wane la bu duudu original la bu maman mi tamit original la mais xam nga jigéen na naan dañuy montage ak duñu montage loolu lépp incha allah dina leer fii ci live bi léegi duudu bu ñu weesoo ci problème mu maman maanaam bu jàllee ci problème mu maman mii ak Awa Diagne mi nga won say koy dafa am beneen cas boo xam ne Valérie la tudd gel bi mi ngi dëkk Bologna déglu leen li gel bi expliqué nan dem foofu après ma taal WhatsApp bi may leen 10 minutes ñu ñëw avant vidéo yi waaw incha allah léegi déglu leen Valérie mii nee na duudu la ko def la même chose nan ko déglu nan déglu Valérie déglu leen bu baax. mën a xam yow tamit nan la demee yow ak duudu ba duudu tamit jekki-jekki génnee koy te yow wane woo dara. léegi bi ñuy waxtaan si live bi. duudu moom moo doon def live. duudu moo doon def live. waaw. comprendre mi ngi mel ni yow nga nekk di def live man ma nekk si commentaire yi di ruube ba yow nga gis sama tour nga ne ma noo yow live bi bu jeexee faaw ñu waxtaan est-ce que yaa ngi comprendre. waaw. léegi live bi jeex mu woo ma fekk dañoo am suñu benn xarit boo xam ne fii la nekk Italie fii la dëkk Italie comprendre nga. si lañ def appel ñu doon woo moom ak sama xarit bi nekkoon doon fecc ak affaire yu mel noonu ma doon reetaan léegi sama xarit bi ne moom maa ngi tëddi parce que suba dama war a voyager donc appel bi ñu des man ak duudu kese est-ce que yaa ngi comprendre. léegi duudu ne ma waa doo jóg noo wan ma noo mel ma ne ko noonu est-ce que yaa ngi comprendre. ma ne ko maa ngi nii tëdd maa ngi nii si kaw lal bi mu ne ma waa léegi tourneel caméra bi ma xool la fekk boobu maa ngi tëdd sangoo sama mbaaj comprendre nga. mu ne ma xam nga bu baax ni ko waxuma la nga wan ma ay mbaaj su fekkee li may wax du dëgg yàlla bu ma yeewu suba comprendre nga. léegi mu ne ma dara nekku si léegi xam naa comme Sénégal boo demee ba am yenn importance yi nit yi jigéen ñi boo leen laajee rek dañ lay wan comprendre ma ne la ma ne ko man du ma genre jigéen boobu bu fekkee da ngay xaar pour man ma wan la dara xamal ni ko doo gis dara est-ce que yaa ngi comprendre. waaw fekk boobu solu ma woon sax yére boo xam ne di nga mën a ne kii li mu sol nii sax di nga gis lii ba tax affaire bi mën la exciter wala affaire yu mel noonu wallaahi damaa muuru woon. billaahi comprendre léegi muy wax ma ne ko fii instant moom sama tànk dafa weex bàyyi noonu mu ne ma sama tànk la gën a weex après si la simmi tubéyam. moom duudu simmi tubéyam. billaahi mu simmi tubéyam comprendre nga après si lañ nekk di waxtaan mu ne ma vas-y ak affaire yu mel noonu lan moo tax ngay rus dugg na fii génn na fee ma ne ko noonu man du ma genre boobu xaw ma nag yow lan lañ la tàmmal est-ce que yaa ngi comprendre. ni may waxee noonu moom muy reetaan tourné caméra bi comme vidéo bi ni mu demee nii tourné caméra bi fekk mu ngi foo ak affaire am bi wallaahi. léegi ba nga ko gisee capturé woo ko waaye. billaahi capturé wu ma ko sax maa ngi sax ak audio bi may woo sama mag te li ma lay wax nii nekkul dama ko inventé parce que audio yi ma yónnee sama mag date bi sax xëy na mu ngi si bi ma koy wax Rama lii yëpp xewul billaahi moo wax ko sama xarit bi nday moomu ko njëkk yónnee bu mu gisee kaar man gisuma woon kaar moomu ko njëkk yónnee mu ne ma booy duudu daa mel ni am na ku ko wili bande comprendre nga. ok
mu ne moom yow nag yaa ñàkk fayda loolu ñëpp loolu lañ ma wax. waaw mais yow kenn dafa am preuve mais yow amoo preuve quoi yoro vidéo. non yoruma vidéo moom. waaw mais def na ko daal. mais après bi loolu xewee si la benn xarit mooy ki ñuy joué avenir Baba si la ma woo ne ma booy Alvin tegal na ma li Duudu def comprendre nga. ma ne ko mais Duudu dafa war a xam ni que tey am na nu mu doon demee man mënoon naa ko filmer di ko dugal si internet bi est-ce que yaa ngi comprendre mais ma ne ko man sama xel dépassé na foofu. yow foo dëkk yow si Italie. non man maa ngi Bologne moom mos nañ bokk groupe. ah Bologna. Valérie mooy sa tur wala Khadija. Valéria laa tudd mais dama tuub bi ma tuubee si laa tudd Khadija moo tax léegi Khadija lañ may wax. njaago nga woon. du ma njaago lébu laa de. comment mais ak ñoom jaara ñoom Kodou ñun ñëpp ñoo bokkoon Kodou Samb te du xam. ok d'accord waaw. waaw ñun ñëpp ñoo bokkoon. ok gars yi léegi ni style leen ok léegi gars yi ok yow fayaguma la ba tey ndeke yaa ngi tarale ba tey maa ngi tal WhatsApp bi Duudu may naa ko 10 minutes pour mu dugg ci live bi non dañuy tëddi dañuy liggéeyi suba 3 minutes pour mu dugg su live bi sinon dinaa wane vidéo yi waaw Mamouska may naa ko moom it 2 minutes pour mu dugg ci live bi sinon dinaa wane vidéo bi ñoom ñaar ñëpp doonoo war a dugg ci live bi leeral wax seeni bagage waaw accord bi mooy du nu wane parce que ñoom ñaar ñëpp ay xale lan waaw léegi nag déglu ngeen conversation yi gars yi xaaral ok gars yi déglu ngeen conversation yi vidéo yee des waaw dugal ngeen conversation yi gars yi dégg nañ ko dégg nañ li nga xamante si nii Duudu def na ko waaw dégg ngeen li ngeen xamante nii Duudu def na ko ci yeneen i jigéen def ko ci Awa Jaañ def ko ci Mamouska def ko ci booy bi dëkk Bologna muy Khadija mais tamit Mamouska tamit li muy def baaxul parce que caméra na fi Duudu caméra fi benn booy bu tudd Yaya comprendre ngeen waaw peuple bi danoo bëgg ma libérer leen gars yi bala maa wane dara nag def leen ndànk ma wax leen benn affaire nee naa leen sama TikTok dan koo pirate dan koo tëj 400 000 abonnés laa amoon ay millions de personnes ñoom ñoo doon seetaan sama TikTok millions de personnes millions léegi xam nga la laa bëgg bu ngeen yéegee ci kaw bio bi sama link TikTok ma nga fa daw leen abonné gaaw en attendant vidéo yi waaw daw leen ngeen abonné ci TikTok bi ba compte bi amaat doole na gaaw instant mi ngi ci 60 000 war naa ëpp loolu waaw buñ boolekul woon sama TikTok bi es bi passé naa foofu ndax ku ne xam ne man TikTok maa ci mën Sénégal man TikTok moom maa ci mën lu ma TikTokul kat bëgg ko te man foofu laay defee sama kaay yi fa laay taf photo bi wax annonce indi fii balaa vidéo bi gel bee dugg wala vidéo Duudu abonné yi naa ko gis ci TikTok bi mu gaaw muy gaaw tuuti en attendant ma xool appel yi ndax xam naa ñi may woo bëri nan ñee ngi naan nan ko baal ñi naan bu leen ko baal ñi naan nan ko baal dugg leen ci kaw bio bi ngeen cliquer ci TikTok bi ngeen abonné TikTok mu gaaw après ngeen ñëwaat fi may njëkkee nag vidéo bi may njëkk a dugal vidéo gel bi lay doon parce que moom ni mu def Duudu dafa ñaaw nit kenn du ko capturer yaa ngi dégg doomu aadama kenn du ko capturer kenn du capturer doomu aadama gars yi kenn du ma ñaan ci jëmbi Serigne Babacar wala Ahmadou Bamba may bañ nan leen may loolu rek mais Duudu lii jàngee ci lu bari pour bu ëllëgee xale yu jigéen yi dañ lay profito bëgguma laa yàq sa vidéo parce que da nga am carrière da nga nekk di liggéey nekk ci carrière waa Marodi soxla la bu dul dara sax pot sama xarit la sama waay la te woona ma sama xarit la Mamouska tamit booba ba mu yëgee annonce bi ba tey nekkul seen kër dafa génn 17 ans rek la am booy bi 17 ans rek la am 17 ans la am génn na seen kër 17 ans la am génn na seen kër nekkatul gàlleem dafa dégg vidéo annonce bi mu daw ñii ngi naan mën na cee xaru ñii naan xaru di ci am ñii naan xaru dina ci am ñii naan dimbalil magam nag dugg na tey ci club house bi Duudu mi ngi ci carrière pot sama xarit la waa Marodi tamit xam naa kenn du lekk kenn du naan yaa ngi dégg waaw
léegi gars yi nañ leen may noonu rek nañ leen may loolu xam nga ñu bàyyi ci xel bu ëllëgee nag ñu teg lépp ci temps teg lépp ci aksi yaa ngi dégg may leen ko te yàlla tax ak xol bu rafet ak xol bu rafet boo xam ne nii am naa ko ci Serigne Babacar bi ma ko ñaan ma ko ci Seexul Xadim ñaan ma ko si ñëpp ñu may leen ko incha allah gars yi loolu moo doon kii bi déglu ngeen ñaari conversation yi déglu ngeen ni mu demee am naa contentement lien TikTok bi mi ngi ci bio bi abonné leen sama